alright sama gars yi tey maa ngi leen indil beneen vidéo tey dama leen di woon sama leg exercise ma exercise yi may def moo sama tànk boo dee seetaan subscribe nga abonné nga sànni ko sa xarit yi mais tey bala ñoo def loolu maa ngi nii jot sama ndekki nen dama ko togg ci bool bi rek nar koo dóor xam nga man moom du ma utiliser ay plate ak yooyu mais su ndekkee ba pare incha allah ñu jógee fii dañuy dem jëmba entraîné door tànk gëj naa dugal vidéo tànk nag moo tax tey moom dama bëgg a dugal vidéo tànk wala gars yi ni ñuy liggéeyee tànk wala boog man ni ma koy defee xam ne man daanaka su may liggéey tànk squat rek laay def squat deadlift ak hamstring curls ak exercise yuy def yuy liggéey calves léegi nag moom laa leen woon tey mais su ndekkee pare rek ñu dem nen bi moom lu am solo la si kii entraîné kii wër musculation te doon nen dafa bëri protéine ñu bëri nag dañuy ragal cholestérol bi nekk si nen mais ça dépend rek boo koy togg di ko omelette wala nga koy lekk 3 jours 4 jours par semaine mën na bañ a bëri googu wala nga lekk egg white mooy ñu bëri dañuy lekk maanaam lu weex li nekk ci nen bi mais dindi lu jaune li nekk egg white nga xam ne daanaka protéine nag lay nekk. keroog bi may def live am na benn waay bu duggoon ne defar affaire bi keroog bi may def live am na benn waay bu dugg ne am na ñoo xam ne ñuy jël nen def ko ci kopp def ci lem di ko naan non gars yi lu ne la ñuy doon mais ba léegi loolu moom bu nekkee sa yëf la nga koy dóor muy neex ci yow xam nga defal loo bëgg a defal. sama gars yi sol nañ ba pare pour dem gym mais ñu bëri dañuy laaj avant may dem gym la laaj jël bu fekkee dafa am lu may naan wala dafa am lu may lekk chaque jour avant may dem gym wala lu ëpp ci jour yi balaa may dem gym naa lekk tàndarma dafa am suukar moo lay jox suukar soosu moo lay jox énergie te man yeneen façon drink yi dama ko laal ndax mën na la indi lay problème yu bëri surtout su bëree suukar mais tàndarma lu baax la ci énergie surtout booy bëgg a dem gym. beneen mooy ndox moom fu ma toll dama koy yore dama koy naan chaque jour soo ma gisee rek da nga ko gis sama sac su may dem di entraîner même si digg entraîner bi sax damay naan ndox soo ñaar yooyu laay utiliser ku la neex tamit lu la neex nga jël mais su ma lay jox conseil dama lay jox conseil yoo xam ne boo ko jëlee wala nga naan ko doo si gis dara lu lay gaañ moo tax may jël ñaar yi kon ñu dem jimba si mbedd mi nii di dem jimba mais tey dafa sedd loolu moo tax fii kenn nekk fi sax ma sol sama jaget xam nga seddaay bi moom na ay waaru ñoo ngi soog di yegg si jëm bi nii ñu ngi bëgg a commencé mais avant ñu commencé il faut ñu tàngal yaram bi tuuti ndax tey dañoo bëgg a squat du 10 à 10. non façon yi yu baax la si koo xam ne maanaam boo bëggee squat wala bala ngaa entraîner chaque jour war nga fexe ba sa yaram bi tàng tuuti lu ko mooy man koy gaañu xam nga bëri na ay problème yu mu la mën a andil yoo xam ne bu sa yaram tàngul avant ngay commencé mën nga ko gis surtout bu fekkee ne da ngay yëkkati lu diis moo tax yi am importance quoi.
alright so léegi ñu commencé 45 pounds si côté bu nekk. alright léegi bu ñuy soog di commencé dañuy commencé lu xaw oyof soog di yéeg surtout bu ñuy squat ndax squat dafa nekk loo xamante ni boo gaawantoo rek mën nga gaañ sa bopp si sa tànk so dafa am importance lool ngay def ndànk di yéeg. fi mu toll nii li ñu am si barre bi fi mu toll nii ñu ngi nekk ci 61 kilos mu nekk 135 pounds so ni jéem a def 10 soog di continuer. am na façon squat yu bëri mais man su may squat dama préféré wàcc ba ci suuf soog di yéegaat am na ñoo xam ne ñuy wàcc fii rek yéegaat mais kenn ku nekk sa préféré mais li yaakaar naa li gën te li ma mas a def ci squat yëpp damay wàcc ba ci suuf soog di yéegaat ndax si lay gën a amee si laa koy gën a yéegee sama tànk yi daal. am na ñoo xam nag bu ñuy squat seen tànk day metti squat nekkul loo xamante ni da nga ko war a def par force bu fekkee ne mënoo ko mën nga def yeneen exercice pour tànk. waaye léegi dañuy yokk defaat ci beneen bu toll nii waaye fi mu toll nii ñu ngi ci 102 kilos moo di 225 pounds ñu dem ñu jéem a def 6 ba 8 rek 6 ba 8 ñu dem. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. non squat yombul fi mu toll nii loo def fii lu mu oyof booy wàcc day metti booy yéeg muy wet waaye léegi dañ ci yokk beneen 25 dañu xool xanaa 25 yi sax 25 yi moom ñëpp leen utiliser moo tax instant da ngay wër ba sonn quoi. waaye fi mu toll nii ñu ngi ci 125 kilos fii ñu ngi fi jéem a def 6 ba 8 6 ba 8 comme biñ mujjee woon a def. waaye daa xaw a tàng nag il faut ñu summi kii bi summi yére bi nii mais bi dama leen woon ni ñu koy defee si gannaaw ngeen gis maanaam sama gannaaw ni muy mel su may squat ndax sa gannaaw dafa am fam na war a mel dafa war a jub sa tànk yi waroo di dem si benn côté wala beneen côté. lépp war a jub straight léegi xoolal sama gannaaw ni ma koy defee pour booy squat nga xool ba xam yow sa back wala sa gannaaw noonu lay mel. God. 5, 6, 7, 8. So li ëpp importance squat boo xoolee ni ma doon defee léegi da ngay jubal sa gannaaw gi te fexe booy squat nga bañ a wéeru benn côté wala si beneen côté bi ndax loolu mooy indi day am danger yu bëri yoo xamante ni da lay indil problème genou which is like
ñu bëri dañ may contacter di ma email di ma message ma wax la ñu am problème mu tànk fekk na ni ñuy squatter moo baaxul squat daam ni ñu koy defee léegi nag boo xoolee ni ma koy defee nii technique bu baax la yàgg naa ko def ma commencé squat ba léegi moom laa def mën na 10 ans boo koy def moom da nga gis ay résultats yu baax te doo am yenn problème mu tànk comme ni gars yi ñu koy kiiwee so ñu dolli si lii waaye sama gars yi fi mu toll nii ñu ngi ci 143 kilos ñu jéem a def 4 ba 6 wala bu ñu yeggee ba 6 rek ñu jéem a dóor 7 ñu dem teg sama microphone fii nag ndax ngeen mën maa dégg soo commencé yuuxu rek wala affaire yi saf nga ñëw dimbali ma. Deux, trois, quatre, cinq, six, non affaire bi métti na mais def nañ 6 mais ma waxoon rek ñu gën a yëg. ñu dolluwaat ci tuuti dem ba 165 jéem fa def 4 ba 5 anama sax mi ngi nii 165 lañ jëm bi moom day metti moom fii affaire saa su ma yéegee ba fii rek la affaire yi commencé metti nag parce que commencé yëg mais li ma waxoon nag bu mettee da ngay continuer ndax foofu ngay gisee ay résultats ñu dem dugg naa musique bi ndax dama soxla motivation ndax xam nga bu mettee moom il faut nga soxla loo pousse tuuti. Good. 5, 6, 'maa ngi miir. mooy mujjeelu set pour squat bi suñu mujjeelu série pour squat léegi bëggoon naa yéeg mais xam nga yenn saa yi boo dee exercice il faut nga déglu sa yaram lu la wax rek nga def ko ñu bëri dañuy nekk si jëm bi di entraîner bëgg yëkkati lu 10 pour wane ñu àpp doole kenn wala dara mujj gi ñu gaañ seen bopp gaañ seen yaram te loolu maanaam loolu taxul ñuy entraîner entraînement boo koy def da nga ko war a defee noo xamante ni suba da nga ko mën a defaat gannaaw suba da nga ko mën a defaat looloo tax noppalu déglu sa yaram am solo. bu ñu jógee fii dañuy def deadlift squat rek daanaka moom la ñuy def pour tànk ndax man moom tànk squat rek doy na su ma squatee def squats 3 fois par semaine 2 fois par semaine rek doy na pour sama tànk. am na ñoo xam ne mënuñ squat bu ñu koy def seen tànk yi day metti ñooñu dama leen a conseillé ñu bàyyi squat ñu def yeneen exercice danaa def vidéo di wane yenn exercice yooyu yàlla am na yoo xam ne sax soxlawoo weñ boo koy def. kon ñu dem def deadlift ci deadlift bi ñooy commencé 143 kilos ñu bëri dañuy laaj maanaam
day jub maanaam ngay yëkkati sa dënn sa gannaaw ma ne ay bii mooy suñ deuxième exercice pour hamstring li ma waxoon léegi mooy si gannaaw tànk bi exercice bu baax la ndax lii machine la donc si ngay tëdd rek di yëkkati sa tànk quoi nga xamoo leen koy defee jéem a yëkkati lu xaw a diis góorgóorlu tuuti nag nga tey mën nañoo xaw a ñàkk jom boo yéegee ba si kaw nii koy téye tuuti soog di wàccaat exercice yi jërul profité ndànk-ndànk rek boo dee exercice maanaam si diggante ñaari exercice yi il faut ngay toog noppalu tuuti mën nga noppalu 30 secondes 1 minute 2 minutes ça dépend ci li ngay yëg rek da nga war a toog noppalu ba yëg na yow mën nga demaat nga soog di demaat wala da ngay gis ay questions yu bëri ñu naan coach ñaata second laa war a rest ñaata minute laa war a toog noppalu mais loolu kenn mënu la koo wax maanaam yow yaay xool rek li ngay yëg sa yaram bi nga demee noonu man en général danaa noppalu 1 minute 1:30 xam nga benn minute wala 2 minutes yoo xam ne damay noppalu toog bàyyi sama yaram récupéré wu ma soog di demaat. ay pare nañ si tànk tey def nañ ñetti exercice pour tànk ma leen ko daa waxee rek sa yaram bi ak muscle booy liggéey jarul ngay dóor xam nga 5 ba 10 exercice boo amee 3 ba 4 yoo xamante ni bëgg nga ko baax na boo koy def da nga yëg ay résultats moom ngay def boo ñëwee doo rey temps liggéey dem ñibbi tey loolu lañ fi def xam naa fi mu toll nii dañuy dem wuti li ñu lekk tuuti bala ñuy yegg kër ga ndax xiif naa lool. dóoree ba pare xam nga waxoon naa ne damay wut lu ma lekk quoi ngi jaar fii benn place bu tudd Kava jël fii benn genre salade moo am ceeb xam nga am tuuti ganaar avocado ak ay saf-safal ak vegetable yu bëri quoi lekk bu bëri protéine bëri carbohydrate ak yeneen nutrition yoo xam ne yu baax si yaram bi la ñu dugg bismillah Masha Allah. Okay, you good. Ok sama gars yi yegg si nañ tey doo nañ tànk wala leen ne exercice yi ñuy def pour tànk exercice yi ñuy def bëriwul comme ni ma leen ko wanee buñ jógee foofu reer nañ lekk tuuti ak yegg si nañ si kër gi ba sangu ba julli ba def yooyu yëpp xam naa foofu laa leen di bàyyi ba beneen yoon incha allah boo amee yenn question yooyu yoo xam ne danga ko am pour training programme wala musculation wala lenn lu mel noonu commentaire ko si vidéo bi abonné xam nga mën nga ma message Instagram TikTok yooyu yëpp ba beneen yoon incha allah.